bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñuy topp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm suñu borom tabaraka wa taala di fas yéene dellu siwaat ak yéen tey ci benn secret boo xam ne secret bu yéeme la, secret bu doy waar, secret bu efficace bu aju ci wàllu am alal aju na maanaam ci wàllu wërsëg bu yàlla defal la wërsëg bu yaatu lool. aaya bi ñu leen di wax aaya bu gàtt la te bu yomb bind la te ñetti yoon nga koy bind def ko ci sa pochette insha allahu taala da nga gis lu yéeme lool sax. aaya bi nag mooy moom ngeen di gis ni mu affiché ci écran bi, lahu maqalidu samawati wal ardi yabsutu risqa liman yashaau wa yaqdiru lahu innahu bi kulli shay'in alim. nga bind ko ñetti yoon, nga bind ko ñetti yoon, def ko ci sa kalpe, nga def ko ci sa kalpe nga koy def, waaye nag doo dugg ak moom ci toilette parce que alxuraan la. boo ko defee sa pochette pendant 3 jours insha allahu taala bu la neexee nga génnee ko. waaye aay la boo xam ne dafa aju ci wàllu wërsëg bu yaatu lool. kon bind ko ñetti yoon, dugal ko ci sa pochette, dugal ko sa poche yére te bu mu ànd ak yow ci sobi insha allahu taala. secret bu am solo la nag ko ñëpp def te yomb na te jafewul. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñëpp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñëpp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ne moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ne day dooleel góor may ko doole, may ko kàttan lool, góor gi bëri doole lool. te nag déggoon naa ñu naan góor gu bëri doole te yéen la ko dee ko ba max. Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñëpp ko xam ci moom, waaye nag am na traitement pour ndoxum siti, jàppale leen ci ndoxum siti, jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg, maanaam di leen seetal. moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba Madiana 1 Dakar rond-point 26 cité d'Amel. ba noppi nag da lay livrer partout. wooteel ci 77 335 14 14 77 335 14 14.